yete waaw yete kay. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi wattaabiin. mbokk yi ñuy topp ci seen programme bi di yeete ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey di talaata ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu jagleel waxtaane lu aju ci ñaan yi nga xamee ne nit ki dana ko aajowoo bu xëyee suba ak muslaa yi nga xamee ne da koy muslaayoo ngir ñoŋal diineem waaye ñoŋal ab wér-gi-yaramam ak itam lu aju ci dunduk àddunaam. tey ñu indi ñaari ñaan yoo xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana def bu xëyee suba wax ko. ñaan gu jëkk ki mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana def bu xëyee suba wax ñaan gi: asbaxna ala fitrati alislam wa ala kalimati alixlaas wa ala diini nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa millati abina ibrahima alayhi salaam xanifan muslima wa ma kaana min almushrikin. ñaan gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana def bu xëyee suba wax ko. ñaan gi nag amut ab lim boo xamee ne moom lees koy wax, kon lu ko nit ki mën a wax moo xam benn yoon la wala lu ko ëpp ci lu dul mu di ko konte su boobaa wàññiwul dara. bokk jullit yi, ñaan gi li muy tekki ci gàttal ak tënk rek mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne maa ngi xëy suba di tënku ci li nga xamee ne mooy diine lislaam ji nga xamee ne moo dëppoo ak fitra bi nga xamee ne moom la borom bi subhaanahu wa taala binde doomu aadama. fitra bi nga ko waxee mooy ni nga xamee ne noonu la borom bi subhaanahu wa taala mooñe doomu aadama def ci xolam ak nangul yàlla subhaanahu wa taala, nangu koo xamee ne bu amut lenn lu ñëw yàq ab xolam day daal di gëm yàlla subhaanahu wa taala. loolu mooy fitra. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne maa ngi xëy suba di tënku ci diine lislaam ji nga xamee ne dafa dëppoo ak fitra te mooy ni ñu moo ñaari doomu aadama. waaye maa ngi xëy suba di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla subhaanahu wa taala, te loola mooy kalimatul ixlaas, mooy seedeel ne yàlla subhaanahu wa taala rek moo yeyoo ñu jaamu ko, leneen lu dul moom yeyoowul ñu koy jaamu. waaye muy nangu itam ne maa ngi tënku ci diine ji nga xamee ne moom la fi suñu maam Ibrahima alayhi salaam indi woon, te mooy diine lislaam rek, ndax inna diina inda allahi lislaam, te yonente fi jaaroon yépp ci diine lislaam lañ doon woote. kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci tënk ci ñaan gi day xëy suba di wane ak nangu gu mu nangul yàlla subhaanahu wa taala ngir xéewal yi nga xamee ne xéewal nag te bokk ca xéewal yooyee mooy tëdd nelaw ba yeewu ba séenee sant yàlla subhaanahu wa taala. kon loolu ak ñaan la goo xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana def bu xëyee suba daal di koy wax. mbokk julli ñaareelu ñaan gi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko wax bu xëyee suba mooy xadis boo xamee ne ki ñu ko nettali mooy juwayriyatu bintul xaaris di kenn ci soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa bawoo woon ci man, maanaam dafa xëy suba julli fajar ba pare daa di ma fi baax génn dem. nee na bi muy dem mi ngi ma bàyyi ma toog ci fi ma doon jullee, toog di tudd yàlla subhaanahu wa taala. yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ba nga xamee ne yoor ma ngiy jot, mu daal di dellusiwaat. bi mu dellusiwaatee fekkaat soxna si fi mu toogoon mu toog fa di tudd yàlla subhaanahu wa taala. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dafa mel ni day ni ma la bawe woon laa la fekkewaat, fi ma la bawoon nga toog fi di tudd yàlla fi laa la fekkaat. soxna si ne kon waaw, ni nga ma bawoon daal ni nga ma fekkaat. nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wax naa fi sa ginnaaw, maanaam bi ma la bawee dem wax naa fi ci sa ginnaaw ñeenti baat yoo xamee ne bu ñu ko peese woon ak li nga wax ba nga xëyee suba ba keroog yoor di jot ba heure bii ma la fekkaat, li nga fi wax lépp ci ay tudd yàlla bu ñu ko peese woon mandaxe ko ak li nga xamee ne mooy ñeenti baat yooyu nga xamee ne moom laa wax, nee na kon ñeenti baat yi ma wax dana ko ëpp doole, dana ko wat
nga xamee ne kon suñu jëloon ñeenti waat yi nga xamee ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax te ñetti yoon kese la ko wax jaari jël li nga xamee ne moom la soxna si doon wax ba mu xëyee suba ba keroog yor di jot da ngay gis ne ñeenti waat yi nga xamee ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon mooy ëpp doole mooy wat ñeent yooye mooy yan mooy subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaati ñeenti yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ci tudd yàlla subhaanahu wa taala di tudd sellu yàlla gi subhaanahu wa taala kem ni nga xamee ne noonu la mbindee fi toll di tudd yàlla subhaanahu wa taala ci tudd goo xamee ne sellal la gu màgga màgg di wane rek ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tudd yàlla fii tudd yàlla goo xamee ne mënu koo lim tax mu tënk ko ci mbooleem li nga xamee ne mooy limub li yàlla subhaanahu wa taala bind nee na maa ngi tudd yàlla subhaanahu wa taala ci limub li mu bind li yàlla bind nag kenn xamul nu mu toll kon tudd yàlla googu day doon tudd yàlla gu matale kon lii nii ak ñaan la goo xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko bu xëyee suba ñetti yoon subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaati kon lii lañ indi woon tey di ñaari ñaan yoo xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko wax bu xëyee suba kon mbokkum jullit toppal li nga xamee ne mooy ñaan yi jàng ko bu baax a baax jéem ko man te xam ne ci la sa njariñul àdduna ak alaxira nekk hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh